Et si vous nous rejoignez yéen a ngi ci Promo Média TV seen émission jàngat ci kaw jàngat dañu daal dugg ci politique ak ci wàllu justice comme ni ma ko waxee woon Pape Matar Diallo dafa ñëw wax ñàkk d'accord donte ci respect la koy tegee ak ki nga xamante ni moom moo nekk le ministre Ousmane Diagne ci le fait que mu wax ni que kenn war ko exercer pression ñu teewlu ko ñëwaat. ci ay problème yoo xamante ni moom Macky Sall da ko interpellé directement te dañuy xaar li nga xamante mooy yoon def liggéeyam yoon boobu sax nañuy dem. Alors le ministre de la justice garde des Sceaux Ousmane Diagne dañ koy nuyu bu baax mais li ñu bëgg wax nag waxuñu kenn parce que nit ñi parfois da ngay wax am ñoo xamante ni voilà dañuy lu mu tudd sax dañu simpliste de trop quoi loo wax rek voilà ñoom ñu xool li gën a yomb rek wut ay raccourcis. amul benn sénégalais en tout cas ma di dégguma sénégalais benn bu ni dañuy jël nit ñi tout simplement parce que neexuñu leen parce que tout simplement esprit de vengeance parce que tout simplement defante jël leen dugal leen ci kaso bi dégguma ko sénégalais li ñuy demandé mooy rapport yi nga xamante ni am na existé na ñu épingler ay nit rapport yooyu lan la ñuy xaar pour instruire dossier yooyu mais loolu la sénégalais di xaar. rapport Cour des comptes nga xamante ni ay DAGE interpellé nañ leen yóbbu leen dig enquête loolu ci jamonoy Macky Sall la commencé ba ñu boucler ces enquêtes rapport yooyu lan lay xaar waxuma sax rapport 2014 yi nga xamante ni ay ñebbe nañ siy wax ak ay yeneen ak yeneen ak yeneen moom la ministre garde des Sceaux yoon ni ko yow de am nga sañ-sañ wax le procureur général mu topp wala mu xool. ni ko yow de am nga sañ-sañ nga xool ci lu mu tudd kii bu compétent nga ni ko mu xool wala mu topp parce que aussi kenn moo mën a topp mooy le procureur de la République te le procureur de la République il dépend du ministre de la justice garde des Sceaux le procureur moom nañu woowee le maître des poursuites moom mooy décider de l'opportunité des poursuites maanaam tey jii mën nañ ma toppee lenn nga yóbbu ko ci procureur mu ni ah lii de gisuma ni mooy opportunité gisuma ni jar nañ koo topp moom mooy décider loolu pouvoir discrétionnel bu ñu jox procureur la waaw procureur boobu nag dafa am ko koy sant dañ ko ni bu ko neexee moom le ministre de la justice loolu du ay ingérence parce que relation de subordination moo ci amul leneen loolu que c'est le Sénégal di demander mais buñ la waxee nga naan man kenn du ma teg pression mais monsieur le ministre vous n'êtes plus juge. Un juge, il peut se dire, dans l'exercice de mes fonctions, je ne suis soumis qu'à l'autorité de la loi. Mais attention, un ministre, je suis soumis qu'à l'autorité de la loi. Attention, un ministre de la République, qui qu'il puisse être, ministre nga, manam yow da nga am ay supérieur hiérarchique. Yow déjà, tu dépends du premier ministre et aussi du président de la République. te yow li ngay doxal du sa vision de kenn sant la nga doxal sa xalaat ak sa gis-gis non moo tax ministre yi souvent kenn du wax li nga xamante ne mooy seen ay responsabilité ci yenn yi parce que tout simplement un ministre nekkul di def lu dul di doxal la vision du chef de l'État parce que kenn nañu demander sa vision kenn nañu demander sa politique muy le président de la République léegi nag le président de la République bu ñu ko demander mu doxal li nga xamante ne mooy vision wam ci wàllum politique président bi da koy dénk ki nga xamante ni mooy le premier ministre ni ko doxalal sama vision premier ministre xool consulter ni ministre bi kaay leen ngeen ñëw ngeen doxal vision wu président de la République kenn waxu la nga doxal sa vision kenn demandé wu la ko parce que kenn falu la dañ la tànn ni la kaay fii nga toog doxalal ma lii donc effectivement les gens te mettront la pression le premier ministre il va te mettre la pression le président de la République il te mettra la pression mais aussi askanu Sénégal bi nga xamante ni ñoo tànn le président de la République en toute souveraineté ni ko attention président tànn ñu la parce que da nga fi gën a boo tànn ñu la parce que da nga gàtt tànn ñu la parce que da nga ñuul dañ la tànn parce que dañu am yaakaar ci yow dañu la tànn parce que da nga am un projet boo ñuy vendre projet boobu nag ñun dañuy taxaw ni la saa yoo ci naree wàcc président ñun ñu taxaw mettre la pression waa qui peut mettre la pression au président de la République à plus forte raison un simple ministre qui puisse être une fois de plus li yow nga ni non man un ministre way du ma lii magistrat de siège ak xaw ma juge de loolu yëpp waxuñu ay waxu théorie ay lu mu tudd magistrat de siège ak waxuñu loolu luñ la wax mooy parquet bi nga xamante ni ci yow la dépendre
te nga xamante ne parquet bi am na temps di topp ay nit ci ay diffamation bërki dem fii nañ fi woo Mimi Touré pour diffamation waaw parquet boobu le moom amul leen lu mu def que di naan day dem di lijjanti ay dossiers yoo xamante ne ay diffamation la parquet boobu mënul lijjanti te li ci gën a kokas Mansour Faye moo porté plainte Mimi Touré ba ñu àtte ko ba Mimi Touré am dëgg ci kaw Mansour Faye te Mansour Faye moom la ay rapport topp ko le parquet il s'intéresse plus à ay ñu diffamer ak ñu laal image Mansour Faye que li ñuy jiiñ Mansour Faye li nga ni le ministre kenn du ci wax mais da ngay font loolu c'est pas possible gis nga nit ñi mën nañ la reconnaître sa mérite mën nañ la reconnaître aussi sa jaar-jaar mais boo xasee ba simmi sa robe simmi sa toge nga ni yow nekkatoo magistrat ministre de la république nga ministre de l'économie ministre des transports ministre des keneen ak keneen ak bokk yam quel que soit fi nga jaar sa trajectoire dañ koy respecté de mais dañ lay naan sëñ bi da nga fa nekk au service du peuple sénégalais te peuple Sénégal bi askanu Sénégal li ñuy demandé mooy que mbir yi nga xamante ni ñi ngi fi tege kenn waxu leen ngeen créer ay rapport kenn waxuñu leen ngeen topp ay nit parce que dañ leen neex wala dañ leen naqadi non non dañ leen ni rapport yi nga xamante ni produire nañ ko Cour des comptes produire que ñu jël ay l'enquête def ci rapport yooyu dañ siy demande ay suite te loolu le ministre de la justice il est interpellé te pression moom xanaa nga démissionné wala nga delluwaat ci li nga xamante ne moom mooy sa magistrature bi nga nekkoon parce que tant que yaa ngi nekk juge wala yaa ngi nekk magistrat le magistrat dans l'exercice de ses fonctions n'est soumis qu'à l'autorité de la loi kenn du la teg la pression mais yow fi nga nekk nga xamante ne da nga am rôle de subordination entre le parquet ak yow ñuy dégg ay dossiers te yow mi nga xamante ne yow nañuy dénk nga war a saytu yooyu war a mën a topp doo topp mais daañu la ni monsieur le ministre sëñ bi affaire yi dañoo yéex te qu'on ne dise pas que oui xaw ma lan comme nu mu ko waxee ay yoon boo ci nekkee doo yàqamti non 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 mën nga gaaw efficace ce n'est pas parce que da ngay jël du temps que forcément li ngay def day baax ce n'est pas parce que aussi doo jël temps que forcément li ngay def dafay baax non nit mën nga def lu baax mais nga baral jéego yi te loolu nañuy xaar ci yow pas que nga ñuy ñëw di ñu naan ay way ku bëgg lu baax da ngay jël temps jël ba kañ perdre nañ une année ñi ngi jëmaat ci deuxième année dernière année bi année électorale la ba kañ donc ce que les gens demandent du ay principes yu ñuy rappeler mais tout simplement que le ministre mu jouer rôle am de ministre vision bi nga xamante ne moom le président de la République am politique pénale bu président de la République am mu doxal ko na bu ko doxalul nag le président de la République n'a qu'à prendre ses responsabilités loolu man je pense que ni moom moo fii mujj parce que aussi au soir du xaw ma ñaata mars wala février 2029 kenn kase nañuy demander ay compte mooy le président actuel di Bassirou Diomaye Diakhar Faye kenn ko ni sa ministre bi lii wala sa ministre bi là non dañ koy naan monsieur le président de la République yow nañu faloon bañ la falee yaa ñu digoon tey nag yaa ñu digoon lii defoo lii wala defoo là donc kenn mooy rendre compte mooy le président de la République donc il va falloir à un moment donné que lui aussi il prenne ses responsabilités le peuple moom il faut compter sur lui pour mettre la pression au président de la République au premier ministre à tout un chacun ki nga xamante ni tey jii da nga am un mandat électif loolu moom bu sonal sa bopp ku mu munti doon xamal ni peuple bi dina la mettre la pression loolu mënoo ci mucc parce que li nga yor alalu askan bi la te askan bi dafa am lu mu ciy xaar di ko séntu di leen jaajëfal mu nekkoon Pape Makhtar Diallo indi woon ay xalaatam ci la sortie du ministre de la justice